jaxasoowee noonu la salté gis nga booy si salté boobu laa am lu ma la bëgg a leeral lu garaaw maanaam booy yaa ngi fàttaliku son mi yaa gis Amadou ak Wally waaw son bi defoon buzz depuis si xam ne bu sama bu jàllee ci la seen diggante yàqu ñoom ñëpp diggante kan ak kan Amadou Wally Seck mi yaa gisee Amadou Seck mi yaa gisee Wally Seck seen diggante dafa yàqu ba nii nii seen diggante yàqu la moo ko indi parce que mi yaa gisee moo waral coow li maanaam xoolee ci biir son bi dafa ñëw ne xam nga dafa ñëw ne yaay booy wuyu ma dama lay laaj waaw baay booy wuyu ma dama lay laaj bëgguma lu baax rek ci ma dama lay laaj léegi ci la Wally ñëw toog na dafa mel da nga nekk di xel ñaar waaw maanaam xëy na ñi fi jot a jaar ñëw foog a soxal ba nga foog ñu ñëpp a soxal di gaar Wally Amadou Wally Seck ci biir son bi da doon gaar Wally Amadou façon mbind la mais booy aar salte na loolu garaaw la xam lu garaaw ah Amadou déglu li mu ko tontu nga xam ne aar dafa sel de ku ko tontu Amadou dafa ñëw ne ko ah godde lu mu bind da koy def ñaar maanaam mi ngi wax mi yaa gisee Wally ak Amadou benn lañ parce que li nekk ci butéel bi mooy xeeñ ci kubéer bi yow léegi na ko te yow kat yaay sama genn wàll asamaan si li muy yaatu naaj bi lu muy tànk yaay keppaar buy nëbb naaj aujourd'hui aussi booy mën daal su ma la déggee ko nit mën na ànd ak nit def son ba pare ndekete lekkante lañ doon ci biir son bi te xam nga ci biir studio bi mi yaa gisee jooy yu métti la fa doon jooy moo wax la secret bu garaaw mi yaa gisee son bi mu way nii jooy la ko booleel di ko way parce que boo dégloo fi muy jooy ma instant bi naan ah man de damay bëgg a jaaxle man de damay bëgg a jaaxle waaw au moins waaye xam naa li may laaj boo sa may waxtaanu neex am na dama garaaw maanaam son bi waxtaanu neex la jéey dégg mais cooli fi mu gën a metti ci deuxième son bi la maanaam parce que deuxième son bi mi yàgg dafa ñëw ne ah man de dama ko gisoon benn nuit naaj waaw toog ci digg lal bi mën ak wéetaay waaye de xool bi def na suwaa ci Xalilu Laay loolu metti tawal déedéet Amadou su mu cee mer ne ma tax mi yaa gisee Amadou ak Wally la doon wayandool mais kan moo ci Xalilu Laay koy mosul xam ne Wally Ibrahima la tudd Xalilu Laay Wally Ballago Seck mi Ibrahima la tudd boobu déwee la ar moo sal de Amadou attends yow noo def ba xam ne Wally Ballago Seck mi Xalilu Laay la tudd parce que boo xoolee premier son ba waa leen ko naan Linguère man de maay Lati Diop déggen baay Ballago Xalilu Laay est-ce que fa lay liggéey yow ci son bi nga xool ba xam ne Wally Ibrahima Xalilu Laay la tudd waaw boo xool ci son yi da ngay mën a maam xam nga ak ni mu ko fee sa waay ñëwaat fi tànn Xalilu Laay ñu mën a xam ci affaire yi ci noonu la demee quoi comprendre nga gis nga li ma lay baax non mënu ma ko filmé yow booy kon Wally Seck ak Amadou seen xuloo boobu da nga nekkoon ci projet affaire yeeg yooyu non man nag nekk moon ci projet yi de waaw man nag c'est que dama xool comme son yi ak seen relation boo xoolee mooy ñu utilisé ci son yi ay mooy yoo xam dañ ko codé la xam nga aar dafa yaatu ñu dañoo xam aar musique dafa yaatu léegi sur le fond bi sa waay bindee après juste ma seetlu ma façon parole yi ñuy wax ak ni ak seen relation ni mu demee nga xam ne ñoo waroon tëgg ay loolu 17 son la woon est-ce que maa ngi ñëw nii ah noo jëm non noo jëm dama noo jëm rek noo xool tànnal ama suwaa wutal suwaa ci ñaari yoon yi aja léegi booy maa ngi ñëw